tey jii nag mu tasanteeg ñu am ay gaynde yoo xam ne dañ koo jële Afrique du Sud indi ko tuur Sénégal ci ndimbalul état ak ministre environnement ci seen taxawaay ak ñoom it yéene ju ñu am ci Touba. ndax lu tax mooy bi ma leen waxee rek gëm-gëm bi ma am pour taxawu sëriñ bi ci côté bi nga xam ne ak dëkk bi dañ ne ñoom ñëpp loolu war na fi am ñu góorgóorlu jàppale ñu taxawuñu ba tey jii ferme bi taxaw ñu jàppale ñu bañ mën a jëli gaynde yi Afrique du Sud indi ko bi ñuy ñëw it nag ñu wax sëriñ bi yëgal ko sëriñ bi ne waaw bu egsee ndax mooy borom dëkk bi kenn mënu fee def lu mu yëgut surtout lu toll ne gaynde nga xam ne ay at a ngi ni duggul seen Touba ñu boole woon sëriñ Touba ak gaynde sëriñ Touba giit bi ko sëriñ Touba di sanc gaynde dàq mbaam àll ba mu làqatu ci sëriñ bi ci fii ci Matlabul Fawzayni ñu ñëw nag ginnaaw bu loolu amee ñu boole woon sëriñ Touba ak gaynde gi tëdd ci peggam tey jii nag ñun ci baaxuk sëriñ Touba ñu wuti ay gaynde indi ko ci ferme Touba bi nga xam ne ferme bi ci boppam addee sëriñ Touba ndax ñun ñu fa nekk addee sëriñ Touba lañ ferme bi ak ñun ña fa nekk ñëpp bagaasu sëriñ Touba lañ ñu jël gaynde yi indi ko yëgal ko sëriñ bi dana egsi ñu jaarale ko ci moom mu tegal ko bëtam boppam ñaan ci ndax lu tax mooy gaynde fekkoon na Serigne Touba bi muy gis dëkk bi mais tey gaynde dellu siwaat na Touba doon gaynde Serigne Touba Serigne bi jox ñu ndigal ne nañ ko yóbbu ca ferme ba noppi nag nañ ko tudde Matlabul Fawzayni ne yittey Touba la ndax lu tax mu doon yittey Touba mooy université bi bu noppee ni mu noppee ñu commencé jàng ñoom am nañ nit ñi luñ fa war a jànge ji ci wàllu rab ci tool bi comme ni ko yeneen dëkk yi defe kon tey jii nag ñu ngi sant Serigne Mountakha ñaanal ko mu yàgg fi te wér ndax defal nañu sag bu rëy boo xam ne defal na ko ferme agricole Serigne Thierno Seck Sadak ñuy jox rendez-vous ñëpp ci fan yii dañoo war a ubbi ferme bi ñëw nit ñi man di visite rab yi di ko xool ñu fas yéene nag rab it yàlla dogal na ci nekkinu mucc ayib ci la